te responsable ba damay wax ni nekkatuñu dans le temps colonial. dafa am bés li ma leen di def si Sëñ Babacar Si suba teel ñu ni ma Senghor ak Mamadou Dia ñu ngi ci buntu kër gi ma ñëw nuyu leen ñu ni ma góor gi li ñu bëgg gis parce que dañuy dem tey France te dañu bëgg mu ñaanal ñuy door a dem ñu suba teel ma ñëw wax ko góor gi mun ma ana ñu ma ne ko ñu ngi ci salle bi ci suuf mu ñu yéege leen ci salle bi ci kaw ma yéege leen ñu ñëw ñu nuyoo ko moom ñu ko ñun de góor gi tey dañu bëgg dem France waxi loi cadre bi te xam nga tubaab yi soo wuutee rek ñu këpp la njalka si moo tax ñu bëgg a dem fekkee ji ko te bëgg na lañ fay wax am barke te bëgg nañu ñoom ñu topp ñu ca lañ ñuy wax lañu leen di wax bëgg na nga ñaan ñun dem mais góor gi ni patt rek waxu leen dara waxu leen waaw waxu leen déet di leen xool ñu di ko xool mu di leen xool ñu di ko xool ba jataay yi yàgg ma ne ko ma leen waaw te ngeen tàllal mu ñaanal leen xëy na bu ngeen dellu si dana fekk mu xalaat lu mu leen war a tontu te comme da ngeen di tukki tey yéen ngi naaj ñu daal di tàllal mu ñaanal leen ni mu gunge leen ba ci seen oto mu gunge leen ba ci oto ma dellu si mu door a may laaj ma luy la waa kaar maa ni ko waa kaar de papa mooy rek tubaab yi dañ ñuy jox suñu genn wàll daañu am préfet yu ñuul gouverneur yu ñuul la ca des nag ñoom ñoo koy téye gungeenu ba seen xel dal ñu door ñuy jox la ca des muy indépendance mu ni mbaa dana baax ma ne ko waaw maa ngi tàng comme xale yi ma ne koy tubaab yi dañ ni na papa gis nga dañuy ñëw di exploiter suñu réew mu nekk ñu seet li leen mën a defal leen ko ñun ñu sant ñu bay gerte ñoom lañ koy bayal ñoo koy jël ñoo koy yóbbu France jëriñoo ko nal ko dëwlin ñëw jaay ñu ko ci prix bu cher gis nga Côte d'Ivoire ñu bayloo leen cacao café bon Mali ñu bayloo leen coton nañ ko Guinée Sékou Touré ñu bayloo leen huile de palme industrie ceeb te yëpp ñoo koy jël même wax expliqué baagal mu ñëw xam nga yàlla du juum nit mooy juum mais yàlla du juum foofu doom ak bàyyi rek ba toog di discuter ma xam nga bu fi tubaab yi ñëwul woon ba tey ñu ngi ca damele tey nu nguur gu jëmul fenn lu dul tëgg ak woy ak fecc ak noos yàlla bëgg mu génn ci loola mu yabalal ñu tubaab yi pour ñu jàngal ñu àdduna suñu jàngalee àdduna ba ñu xam ko ba ñu war a teqalikoo ñun na nekk bu teqalikoo bu rafet waaye bu mu nekk bu ñaaw mu ni man bañu ma indépendance waaye indépendance bu teel précoce la ko wax sax d'accord ñu ci ndax xam nga luy xew jële fi tubaab yi ba noppi ñoom ñu nekk tubaab yu ñuul di ñu recevoir comme ni ñu tubaab yi doon recevoir di wax ak ñun comme ni tubaab yi daan waxee ñun boobu indépendance moom d'accord na ci ma ni ba tey am na
ñoo xam ne tey bu leen président de la République recevoir le citoyen tel dañ ko dawloo 3 mois doo koy recevoir c'est pas normal du respecté sa kilifa du yërmandi ci kiñ la boole du dolli di yaakaar su ko defee programme bi baax na tëralin yu baax na mais yal na am gor yu ko ko doxalal bi mu ko bëgg loolu moo ci am solo su ko defee ñu gërëm ko ci lii yëg